ci kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke waa daara yi Ndindi Xelkom ak mboolem dongab tërbiye bu mas a jaar ci daara yi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ñoo am mbégte di leen yëgal bisub ñaan bu ñu fas yéene defal sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ak mboolem jullit yi dawlu ak mboolem dongo bu mas a jaar ci daara yi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ñu jàpp bis bi bu ñu tëbaskee ba ca gannaaw suba sa maanaam fukki fan ak ñaar ci weeru tëbaski wa bu ñu tëbaskee ba teg ca ñetti fan ma ngay amee Touba Daaru Xuddoos kër sëriñ Sohaybu Mbàkke fa jàkkaarloo kër sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ca kër sëriñ Ahmadou Ndiongo moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke bis ba nag bu ñu xëyee danañu yendoo jàng alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi 14 heures nag la ñuy julli bernde waaye 15 heures dañuy wéyal njàngum alquran ma ak njàngum xasida ma buñ demee ba sëlmal takkusaan jàng xatmu ba danañu ca teg conférence bu mag sëriñ Makhtar Kebe moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke mooy def waxtaan wa bu ñu noppee sant soññe ñaan doog yëwi mbooloo ma ñu ngi soññ nag ñëpp ñu tàmbali njàngum alquranul karim mi lu jiitu fukki fan ak juróom bala ñoo àgg ca bis ba lu waay mën ci jàng alquranul karim jàng ay xasida istighfar ak salatu ala nabi def ko addiyee sëriñ Touba ñaanal ca nag sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ak bépp dong bu mas a jaar ca daaram ja ñu ngi ciy soññ nag mboolem daaray alquran yi ak mboolem daaray kaamil yi rawati nag bépp dong bu yore daara te mas a jaar ci daara yi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke bépp dong tërbiya bu mas a jaar ci daara yi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ci njiitul sëriñ Assane Sylla sëriñ Modou Sylla sëriñ Muntaxa Ndiongo waa daara yi Ndindi Xelkom ak mboolem dongab tërbiya bu mas a jaar ci daara yi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke di soññ itam mboolem sëriñ daara yi mas a jaar ci daara yi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke képp ku ci bëgg ay leeral nag mën ngaa jokkoo ak sëriñ Bassirou Ndaw 77 575 63 57 ñu ngi koy yëgal mboolem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am di jàmm yi ñu ngi ñaanal sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke sunu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer ak mboolem njabootu Xaadimu Rasuul gi di ñaanal bépp dongab tërbiya bu wàcc ab liggéey sunu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer di ñaanal mboolem jullit yi dawlu sa borom dolli leen ay ngërëm ak i leer ca barsàq Muhammadiya ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul sëriñ Saliou Mbàkke jar naa jëfal danoo jiite ranga no war koo njëkkal sëriñ Saliou ndaw ñi moo leen xamal sëriñ xaq suna xaqiqa lay dundal sëriñ Saliou way géej gu fees ak xikam ngërëm barke leer waaju mar ñëw dëtam sëriñ Saliou Mbàkke yàllaa ko may te daa jàngale yar te daa dunde mbay sëriñ Saliou am ngaram ciy magam rak ak donga yaag soppe yaag ay dëkkam sëriñ Saliou Bamba mooy waajuram te daa donn baatin ba ak saahiram sëriñ Saliou Mbàkke wax ciy biram dafay jur pajog aajo ak ay ngërëm sëriñ Saliou yàlla na buur may ko kër yu di njëndi firdawsi ak ñi ko dar sëriñ Saliou yàlla na doomam yi wér te dongaam ak soppeem ñu aar leen ci lor la qualité fait la différence